mu mel ni kon nag tubaab yi ñoo def te mu di jëriñ doomu aadama kenn mënu ko génne ci cadre diine ndax jariñal yàlla nit mooy dëgg-dëggi diine jariñal yàlla nit mooy dëgg-dëggi diine looloo tax Cheikh El Hadj Malick daan wax ni tubaab yi ñoo nu gën a dégg alxuraan ndax nun dañu koy tari ñoom dañuy réaliser li ci biir waaw moom la daan wax ne nun nag tari bi rek nag waaw mayete saaloona rek waaw an nabi laazim la fi muxtalifat nangam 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 rek waaye seetlu li ci biir nga def ko ni ko yàlla bëgge ñoom ñoo ko def waaw te it dafa mel na soo gisee yàlla jox yonent bi méthode bi mu ko jox moo di ki nga fekkewul jamonoom te mu def lu mën a tooyal sa xol ñu di la wax la mu def muy tooyal sa xol mook nga dund ak moom benn la moo tax mu daan wax yonent bi nettalil nit ñi ma amoon démb nañu mel nettalil nit ñi ma amoon démb nañu mel léeg-léeg mu ne ko wax leen ne Ibrahim meloon ba nga xam ni bu ñu foogee ni àgg nga Ibrahim fii nangam nangam wax leen ne Muusa meloon wax leen ne Isa meloon ba ñu xam ni dangay jottali rekk waaye ay mbër ñëwoon nañu waaw mi ngi am solo ndax itam lu jafe kilifa la mu won la ka ko jiitu te wax la ay ngëneelam lu jafe kilifa la waaw waaw